asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum mbooloo mi li ñuy njëkk a def rek mooy ndaje mu mel ni du amee li ñuy njëkk a def mooy na ñëpp tay bisimilah rahmaani rahim boole si salaatu ala nabi boo man teg si ñetti xul xuwa ñu tëgg ko salaatu ala nabi liñ si tax ni ak li tax ñu jóg ak lu tax ñu def lii yàlla sot si ndox mu sedd gu yi bisimilah rahmaani rahim bismillah salaamaaleykum encore li may njëkk a wax ak mooy bis bi tax mu jóg mooy dinoo xool na fan yi en tant que parti Pastef bi mu bokk te ñun ñëpp dañuy jug di taxaw Ousmane di taxaw président Diomaye di taxaw yeneen ñi topp seen ginnaaw mooy élément li ñoom ñëpp ñu taxaw di def dañu doon def dama bëggoon Sénégal dem si kanam ñun ñi toog fii ñëpp nag looloo taxoon ñu jóg looloo taxoon te ñu doon xeex looloo taxoon ñu jël seen bakkan yëpp tay la si mbedd mi looloo taxoon tamit ñu jël suñuy lekkatun naanatun solatun ay yée solatun da am nit ñi xam ne ni dem na am na ñoo xam ne dañu day jaay seen i place def ko si kon nag loolu du demee rek dernier moment ñu dégg ne ay tuuti ay mooy ñooñ may bañ a tudd man du ma tudd seen tur ndax daa am fu ma toll ak ñoom loo xam ne du ma mës a tudd seen tur du ma leen tudd du ma leen lee waaye damay wax ñooñu naan ay xam ay kulu na xam ne dugal rek si suuf am lu bari loo xam ne ñu ngi koy mën a si suuf si internet bi si Facebook bi si fu mu mën a doon site boo mën a doon ñuy dugg si bii naan ñun waa Pastef te fekk na ñoom duñ waa Pastef nag ku nekk Pastef dëgg-dëgg nekk centenaire nekk Pastef centenaire bu nekk su xam ne danga kaa gëm lu ma lay wax ni dama see xam taw ñii fi nekk ñëpp kenn ku ne mën naa la wax sa qualité ndax ñoo daan ànd si xeex si mbedd mi ñoo daan ànd di añandoo di reerandoo di ndékkandoo kii ŋàmp benn bës kii mbuy jox la keneen jëlaat lekkaat kii lekkaat loolu lépp ñun xam nañ si lu bari xam nañ ko kon nag jajale fii tey yaakaar naa duñ tël noo nekk si internet ba xam nañ tal Sénégal baax xëy na politique yi nag yëmu ni mooy politique bu njëkk ba ak lu am léegi daa am différence ma tey ñii ñëpp ku mu mën a doon tey kenn ku ne yaa ngi xëy am looy def kenn ku ne yaay xëy am looy def kenn ku ne yaakaaru si ne dangay dem si état bi mu lay jox lii waaye mu lay jox laa kon nag lu mel noonu doo amee tey ñu dem da dernier moment ñu dégg ay wax yi sew sawaan yi xam ne ni tekkiwul dara te ña ko doon wax ñun gënoon a nekk suñuy noonu lu may wax ak mooy bépp patriote muy influenceur baag muy business kat baag muy ko daan wax si suuf ak ñu daan làqtoog muy ku mën a doon nañ jéem a nekkaat benn man loolu loo tax woote bi nañ jéem a nekkaat benn nekk benn bi mooy lan benn patriote bu mu mën a doon ak foo mën a jóge ngir yàlla lañ daan def depuis 2021 léegi ñu koy def nañ continuer si loolu nekk benn bloc xam fi ñuy teg suñuy tànk xam fi ñu jëm xam fi ñuy jëmale tey Sénégal jii tey duñ dof jëm bopp laay wax man du essayé man dellu naa fa ma jóge woon man moom dama koy wax du essayé dellu naa man fa ma jóge woon lay delluwaat te dama naan Sénégal addio de italien naan addio laa koy wax Sénégal addio kon nag war noo mën a gën a góorgóorlu taxawaat poose bi jéem kaa tafawaat lay taayu ko dam lay taayu tëdd kenn ku ne xam fooy teg sa tànk man daal looloo tax ñu woote mbooloo mi woo ñi fi nekk xëy na li si des ñi si des daan ko eggale man nag sama wax si mbooloo bëriwul xëy na du lii sa première fois Baye Mbaye mi yaakaar naa am na lu mu si xam ñoom Mame Pathé xam nañu si xam yaakaar naa suñ groupe bi ñu yoon muy patriote
campagne bi campagne nationale ak doon fa ne mooy fu mu mën a doon Mampaté man ak Mampaté mi mosuñu nekk suñuy kàddu duñ dee taxaw si ginnaaw daa am ñi xam ne ñoo doon taxaw si ginnaaw moom mosuma wax waaye nag lii jot wax daa jot wax ji nu mu jotee mooy doo rey sa bopp si àll bi dafa day bëgg a dee ay kulunaa yi xam ne tekkiw ni da nekk si suuf bëgg kaa yàq ngir yàlla laa président Diomaye mi premier ministre Ousmane Sonko mi El Malick nekk président assemblée ñett ñooñu tey kenn ku ne am na qualité booy doxee dama see xam lu bari muy Ousmane damaa xam qualité bi ñuy dox muy Diomaye damaa xam qualité muy kii El Malick damaa xam qualité bi ñuy doxee léegi si qualité yooyu ñuy doxee noonu il faut que ñun ñu xam ne ñoo nekkoon si ginnaaw di leer ñu nekk benn jàppoo dëgg yàlla dañuy dimbali démb benn sëriñ bu am solo benn sëriñ bu mag damaa wax benn affaire démb damaa dem daa axuwaan na yow mu woo ma wax ma damaa tiit daa tëju woon te ubbi mu wax ma damaa tiit moo ko lu tax ma tiit moo ma lu ma dégg moo ko lu nga dégg jàmm dong si mu wax ma incha allah kenn dafee mënul dara te jàmm dong li ñu am kon nag jàmm jooju nañuy ñaan yàlla mu continuer ñun ñëpp ñu nekk si jàmm loolu laa doon tijjee jërëjëf. Donc, assalamu alaikum wa rahmatullah. À préciser que El Hadj Omar, vous allez faire la version française après votre... Donc, bonjour à tous et à toutes. Sans tarder, je vais présenter un résumé en français qui a été décliné par les sentinelles du projet, par un groupe de personnes qui se définit ou qui se définit les sentinelles du projet. Et parmi ces gens-là, j'en connais Mornar Gueye ou Mor Parking, Mampaté, que j'ai connu dans Élite Patriotique. Élite Patriote. Ce sont des gens avec qui nous avons battu campagne durant les élections présidentielles, ensuite durant les élections législatives. Donc eux, ils nous ont trouvés sur le terrain et avec eux aussi à Dakar, on a eu à faire quelques activités. Donc sans tarder, les sentinelles du projet voudraient, ici présents, parler de la situation nationale. Mais en tout cas,